mbokk yi daleen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu indilaat leen beneen waxtaan bu am solo mu jógee ci Maître Ciré Clédor Ly muy ginnaaw bi mu jógee ci Cour suprême mooy affaire u Barthélémy Dias bi nga xamante ne si nii moom la yóbboon appel fële ci Cour suprême ndax d'accord toon ci àtte bi ñu ko àtte woon muy xaalis bi ñu ko wax nag da ko war a fay njabootu nervi boobu gaañu muy Ndiaga Diouf ak condamnation bi ñu ko tegoon ci kawam àndu ci mu ne. waaye ci kaddu yi Maître Ciré Clédor Ly dafa mel ne nag àttekat bi dafa wax ne day confirmer li nga xam ne mooy décision bi jóge woon ci tribunal bu Dakar waaye Maître Ciré Clédor Ly am na leneen lu am solo lu mu wax lool mu ne des na ci Barth bu ko neexee mën naa yéeg ñu dem xool yeneen àttekaay yu gën a kawe parce que neen fi ab àttekat la ab àttekaay la waaye am na yeneen àttekaay yu ko gën a sori waaye Maître Ciré Clédor Ly taxul nag mu d'accord ci àtte bi nga xam ne ci confirmation bi am moom daal amu ci lu ko neex ci biir ay kàddoom da nga xam ne maanaam moom lii nga xam ne moom la ko àttekat bi wax tey daal amu ci contentement dara parce que Barthélémy Dias client la te dossier bi yàgg na lool ku ma tax tey dafa yaakaaroon ne daal bu verdict bi génnee da koy favorable mais da ko défavorable mais Barthélémy Dias nag ñu ngi koy taaxeloo di ko bàyyi xel ba xam moom yan réaction la ci am waaye lu mën a xew daal mbir mi mbiram la moom mooy xool boo xam da ngay topp wala du topp kon nag ñu mas déglu Maître Ciré Clédor Ly muy leeral yu am solo yooyu. te ponk boobu bu jàppee amul sañ-sañ xool ko wala di ci mën cee dugal kàddoom dafa waroon jël dossier bi jébbal ko conseil constitutionnel loolu la yoon wax wante cour d'appel deful loolu dafa jël mbir mi dem délibéré maanaam ñu dellu si waat ci seen diisoo ñu ne lii ngeen yëkkati duñ ko jébbal parce que yenuwul maanaam alors que yoon mayu ko mu xool ndax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa wante yenuwul maanaa boobu waxuñu lu tax ñu nekk yenuwul maanaa dañ ñëw rek nekk dàq nañu la ngeen def atte bi dañ koy continuer mu di jalgati lu ñu yokk tey jii Cour suprême nee na que jalgati yoon boobu moom mënu koo wax ndax gisul fenn ci dossier bi foo xam ne que ponk boobu maanaam jël nañ ko wax nañ ko ci biir tribunal te suñu dossier loolu nekkul ci ñun nag Cour suprême du ñun lañ ko jébbal rek Cour suprême dossier tribunal acte bu njëkk bi ak acte bu mujj bi ak ñun la ñuy ñaxtu lépp lañ koy jébbal kon nag ma jàpp ne ko warul mun a yem rek ne que seen kii ñi ñu jot loolu nekku ci parce que bu ñu taxawee tey ci joŋante bi yëgal nañ ko ne bu xoolee la nga xam ne moo ko yor dina gis ne que lépp lu ñu wax ci ponk boobu mu ngi ci biir dossier bi waaw mais ñu gàttal rek ne que dàq nañ ko leneen li ci des moom moo di que ci lañ doon ñaxtu moom moo di que attekat bi dafa nekk kuréel yi nga xam ne moom la ñu seppi ci yaramu nan la tuddati Ndiaga Diouf ak ñi nga xam ne dañ ne dañ leen gaañ kuréel yooyu bañ ko xoolee nekkul kuréel yoo xam ne mën na jóge ci fetal yu Jean-Paul Diaz yore woon Barthélémy Diaz yore woon ngeen baal ma ndax papaam laa gën a miin moom laa gën a xam moo tax tur bi di ñëw dégg nga kon boog bu waxee loolu ba pare nekk quand même lañu kare yi Ndiaga moom la ki gaañ ñeneen ñi daanaka moom la ak moom ak ña mu àndoon ña mu nekkaloon kooku ñun ñu gis ne que wax ci biir wax dafa am waroo munoo wax ne que la ngay wër fekkee ko ci nit ki ba pare ne que nit ki moom moo ko def maanaam foofu Cour suprême nee na que moom ci ñoom seen xam-xam foofu amul benn waroo kon boog ñu jàpp ne que daal ci gàttal ci wolof ndax jël di tekki ci wolof lu ñuy wax ci tubaab dafa jafe mais ngeen jàpp ne que daal Cour suprême bañ na lépp kon atte bu njëkk ba te ñu dëggaloon ko cour d'appel atte boobu moom mooy wéy léegi nag ba tey des na ndax cour suprême dafa am i mbaxana léegi bi mooy mbaxana bi nga xam ne que moom moo xam mbir mi saytu ko wante am na mbaxana bu ko féete kaw loolu nag ñun dañuy yebal ñu liggéey bu ñu nee yemale leen fii ñu yem foofu kon boog ñu ngi déglu nan la tuddati Barthélémy Dias ba xam ndax daf ñuy yebal pour que ñu yóbbu mbir mi fi gën a sori nga xam ne fa lay yem wala ndax nañ ko dàkkal kon moom la ñuy déglu.
mbokk yi comme niñ ko waxee woon avocat bi nee na moom mi ngi déglu ki nga xam ne mooy clientam muy Barthélémy Dias muy maire bu Dakar nga xamante ne si nii fan yi ci ginnaaw am na benn conférence de presse bu am solo bu mu def leeral li nga xamante ne si nii moo ko mën a fekk ci jëmmi dossier bi dafa mel ne ñaaw na njort ne danañ ko condamné confirmation bi dafa mel ni bett ko woon bis boo déggee conférence de presse bi mu tëndiw doon fan yi ci ginnaaw leneen li nga mën a déggaat tamit mooy dafa mel ne dafa ñaaw njort ne état bi dañoo bëgg a dakkal candidature Khalifa Ababacar Sall parce que mi ngi wax ne moom député la te bu fekkente ni dañoo confirmer daan bi poste député am da koy ñàkk te ñeneen ginnaaw bu ko ñàkkee ki ko war a wuutu ba dañoo ñëw di ko installé day daal di jàll délai yi nga xamante ni si nii ci lañ war a déposé li nga xam mooy seen candidature waaye Barthélémy Dias daal mel ne ñaaw na njort lool ci mbirum atte bi nga xam lañ ko atte tey dafa mel ni bett ko lool waaye Barthélémy Dias tamit ñi ngi bàyyi ay xel ci ay kàddoom mi ngi mel ni ku doon wax ne Ousmane Sonko tamit dafa mel dafa ragal dañ koy condamné boo dégloo ci ni muy waxa ci biir waxam dañ ciy dégg ne mel na ne Cour suprême tamit dana condamné Ousmane Sonko ala kulli xaal waaye lu mën a xew nañ maasee déglu rek atte Ousmane Sonko bu soreetul moom le janvier la am na ñoo wax le 4 janvier ci lañ ko fixé waaye lu mën di xew dafa mel ne moom ak doomu ndeyam comme ni mu koy waxee Ousmane Sonko ne doomu ndeyam la dafa mel ne ñoom ñaar ñu ngi ci guddi gu bët seetagut ndax mel na ne pareeguñu ak état bu Sénégal jàppoon nañ ne gis nañu fan yi ci ginnaaw gis nañ mu xaw a mel ne ku xaw a jege président de la république ñu am lu mel ne waxtaanu diggante ma président ba dialogue bi maanaam ak yu mel noonu mais gis nañ ne teewul dossier bi dañ ko aadale gu gaaw loolu nag teene xelu ñu bëree bëri waaye lu mën a xew nag dañ maasé déglu ñu bàyyi xel ba xam lan mooy xew ci dossier bi nga xamante ni si nii moom mu nekk suñ kanam benn Barthélémy Dias day wax ay avocat ñu yéegal dossier bi gën a topp xeex bi ay laa day wax ñu dakkal ko waaye lu mën a xew di ci kanam raw day bët waaye mbokk yi la ñaan képp koo xam gan ngeen ci chaîne la ñaan ngeen abonné di aimé vidéo yi di ko partage bu baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu ñu ngi leen jox dig dajo beneen ñoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf